rahmatullahi wa barakaatuhu. ñu nuyu ñëpp kenn ku ci nekk ci turam ak santam waaye bala ñoo gën a xuus ci waxtaan wi ñu def kenn ku ci nekk muslu ci seytaane jàng fatihatul kitab fukki lixlaas ak benn ayatul kursi tëje ko salaatu ala nabi gu man ñu yéene ko bu mel ni sunu jàmbaar ja sëñ Baara Jóob ak ñam fa fekk ñëpp ci barkeb Cheikhul Khadim mboolem ñi fi teew ñëpp tey tàmbalee ci nuyoo bi sunu jëwriñ ji di sëñ Abdou Seck di ko ñaanal yàlla mu dolli ko wér ak kàttan ak mboolem kilifa yi nekk ci dëkk bi yëpp nuyoo ba gën a rafet nuyoo ba gën a sell di beral nuyoo itam sunu mbokk mi di sëñ Mourtada di sant bu baax ci kàddu yi su fekkoon ni lu baax day doy sëtu moom Seex dootu ko sàkku waaye lu baax du doy benn yoon rawatina nag ci mbirum Sëriñ Tuubaa fu dara dul doy nag soo fay wuti dara soo koy wutalu yóbbal da ngay xir ci yóbbal ba te bañ a doyal mu mel ni nag kàddu yi ñaar rekk lay doon ak cant ak soññee cant gi nag day nurug cant waaye cant waaw góor rekk lay doon ndax kuy def lu baax nga di ko ca soññi wala kuy liggéeyal Sëriñ Tuubaa nga di ko ca soññi danga ko yéene rek moo tax nga di ko ca soññi la muy defit boppam la koy defal jërulug cant waaye noonu lañ koy mën a tudde kon suñu laaj yi ñu ngi jël sunu nuyoo teg ko ci sa loxo nga joxal ñu ko mbokk yépp di la sant nag yow ci sa jëmmi bopp ndax kàddu yi fi jugg yépp ku ci wax tudd na soo tur ñu yàggaande ak yow liggéey bi itam am ci luñ xamal sunu bopp wax nañ ci njub gi wax nañ ci taalibe gi wax nañ ci Pastef waaye loolu lépp dafa am lu ko lal muy ab yar ba noppi ak ngërëmal waajur moo tax nga mën a am loolu ba dajale ko kon yàlla na ko yàlla saxal ci yow te seytaane bañ cee man dara mu mel ni royukaay nga ci ñoom waaye daayira Kër Masonga yi royukaay la ci fédération bi loolu moom ñun ñi ci nekk ñëpp xam nañ ko te Pastef bi ngeen ciy doxee yow la ñuy gis ci bopp bi xëy na nag yàgg ngeen ko àndal ñëpp kon loolu ñun am nañ ci kàddu pour wax la jaajëf ak soññ la ci bu baax a baax a baax a baax cant gi ngeen may cant nag baax rek a tax ngeen may sant ndax man dañ may liggéeyloo rek may liggéey ki may liggéey it waxuma daa amuk pay mi ngi may fay may gis kon daanaka seenu mbaax rek moo tax ngeen naan ma jërëjëf mu mel nii nag ci liñ may liggéeyloo mu am ci cër yu bari ndax du sëñ Seexuna ji képp ndax fédération bi wala daayira bi ci boppam sëriñ Soy boo ko sos la sëriñ Seexuna wax tudde ko nii mu ko tudde muy almaharif teg ca ni ko mbooloo mi sëriñ Tuubaa njëkk am noonu la ko tudde woon kon tur wi yàlla na duppi woowa ci barke yonante bi te topp barke ba kon loolu su amee ñu doonale ma ca dara di ma ca liggéeyloo danaa ca sawar ay yooni ndax wóoru na ni ma liggéeyal sëñ Tuubaa piire ngi ci te liggéeyal sëñ Tuubaa nag yaatu na mënees na ko defee fu ne waaye buñ la ca tànnalee nag te ka lay tànnal gën laa xam sa bopp loolu ak cant mënu ko weesu kon nag ni ma ciy soññee sama bopp rek laa ci soññee ñëpp muy dafa am fuñ jëm te dara lu baax du fa doy kon nag fii lañ koy waajalee yàlla jox ñu kàttan gi ak wërsëg bi sëñ bi laajuñu ko waaye jamono toll foo xam ne ci lañ mën a liggéeyal sëriñ bi kon ñu gën cee góorgóorlu bu baax li may wax rek nag góorgóorlu rek laay wax ak soññee waaye kenn ku ci nekk
yaa xam la la sëriñ bi jaral waaye boo seetee bu baax a baax lu mu la jaral lu ne yaakaar naa boo xoolaatee sa bopp da nga xeeb loola gën caa góorgóorlu gën caa soññeeku. ni ko sëriñ bi waxee rek képp koo xam ne da nga dañ lay tudd di tudd Sëriñ Abdou Lahad waxuma ci njureel ak yooyu nag waaye ci ak taalibe wala ak bëgg ko wala ak sopp ko rek saw doxin moom dafa war a ràññeeku bu wér a wér ndax ak murite rek war a nekk ci yow ak Pastef bu wér. loolu nag du ñu ne amul ci yéen dañ koy fàttali te di ko soññee te ñaan yàlla mu saxal ko ci ñun. sëñ bi nag jox nañu buum guñ jàpp buum gi nag mooy fédération bi mu mel ni yéen ñëpp kenn ku ci nekk jàpp nga ci waaye nañ ci ànd ak yéene ak pas-pas ak Pastef fu ñu ko bëgg a yeew rek danañ ko fa yeew te buñ boole xëcc mu ñëw fekk si te liñ ciy sàkkoog liñ ci wut lépp weesuwul ngërëmal Sëriñ Tuubaa ndax sëñ bi biñ ko gëmee yaakaar ko wóolu ko itam ngërëmal Sëriñ Tuubaa rek lañu sàkkloo moo tax mu ñu ciy xirtal ak dañu ci soññi bu ñu woon demal rek mu doy waaye bu yëkkatee war waayam di joxe kon kenn ku ci nekk xam na li ko gàllankoor bu mënul ñëw ak jotade ak ñàkk wér waaye kenn ku ci nekk xam na ne xelam ak xolam soo wéetoog moom nam lay def fa mu lay yóbbu ak fa muy àgg ak yow war ngaa xam ne jox na la cër boo xam ne yaakaar naa ni boo doon seet keneen ku la ko jox boo ci génnee sa waajur doo ñaareel kon moom jox nañu boppam ngir jëmi Sëñ Tuubaa waaye ñu it nañ ko téyel boppam ngir Sëñ Tuubaa téye gi boppam nag moo téyel ko boppam nag mooy sàmm sunu taalibe ci moom gën a yokk sunu Pastef ci moom gën a góorgóorlu bu baax li koy def nag yàllaa koy maye muy ay xéewal ak ko wér yàlla na leen ko yàlla defal ngeen am ko bu baax a baax ba fu ngeen ko bëgg a sotti ngeen sotti ko fa te fu ngeen ko sotti it ngeen ràññee ko fa te fu ngeen demit Sëñ Tuubaa nangul leen ko ñu ngi leen koy ñaanal di ko ñaanal sunu bopp di leen ñaanal lu wér itam ak ngërëmal waajur ci barke yonante bi ñaan itam lii nga xam ne moom lañu seq ñu gën cee yokk Pastef bu baax a baax ndax laaj na ko tamat na ko ndax jamono moom moo toll foo xam ne li ci war dafa bari yenn yi warteefu àddina la yenn yi ay yitte la te yitte yeeg warteef yooyu nag ku ko topp mën na laa xañ ca la nga waroon a def na nga ko waroon a defee wala na nga ko bëgg te foofa fa nga koy soxlaa day fekk jëf wees fa kon nag fii ñu koy jëfale yàlla nañu yàlla xir ci jëfal ko te may ñu luñ ko jëfale te tàqarañu ak seytaane ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp ngeen jégal ñu ci kàddu yi nag ndax li ma ta wax lépp wax ngeen ko li ma ta soññee yëpp sañ ngeen jërëjëf wasalaamaaleykum wa rahmatullah